سيف عبد الله تولاي ما يا عبد الله تولاي ولا فيو ديسان لاسكي لباس جاي مو باغ منين لك الحمد يا ربي في كل خالة رنينا أياد ديان هذا خداكم لخد الرضا نعطيك ودم شاهد بما في قلوب الناس حقا وخالهم أيا موت هذا خالق في الخيارة فما زلت تبكي الناس في فقد خيرهم تمنى له الأخوام عمرا لذي الفلك وظنوا بأن الله لبى دعاءهم فجاء خمام الموت والناس فلوا فخيل خديم القوم رقى وقبرهم فقلت أيا ساخي ألم تعني عبد الله خامي قمال الأجداد قم قديمهم علمنا بأن الموت لا بد زائر يبدد آمال الرجال بأسرهم شريف عبد الله تو سماوات رب الأرض والأرض قد بكت لمن كان يحييها بالتوحيد ربهم فأين الموقد أين المضافئ لميراث طه عبد للخلق كلهم ما يبلى تو لا يرى الدين منزل لو تروح ستا ليه دال آباء كل إيالهم قيد فان منين بقنا لا عبد الله سبحان الله عبد الله جمع فاتح عبد الله جمع ممان سبلي بيه ربنا جديني لما مجيتاي اسكي زمام اخوان نكو جي سيدي بايلاي باي نغال دوروس نا لا باي باجاكاو sen bay lañuy joy te noppé guñu na la way ba ca kaw girew sa way wi du jey yalla way bi ku ay ku gaway yalla na fentali way abdullahi jaw da nga ho santi bay mare girek way serif desan abu kumangay ku kaway rawna nani tube gayne fat manena bayam mami gënti mu gën ñep moni won abdullahi nison yaay si wol sama wote ya di se bima wol ay abdullahi mani joy te noppé guñu rawalay na ibum ñin bay abdullahi ciow waxna bay abdullahi jerebi yow la fi doon xaar ya di doom ji nu wolu o sama waji isan ngala dimili yaangi dox de mam ma ñoon ne ko eskey dimili yaangi dox de abdullahi isan may ji xam li nga rango ya di doom ji nu wolu abdullahi taw sen bay babakar mbay sadiq ngala waxna ba ay abdullahi cher bi yow la fi don xaar ya di dom ji nu wor yow de sa wala nga ba ay abdullahi jaw sen bay akhlu bay de ngi manko wax ni ba ay abdullahi ya di lampu nga nel bi leral lan ki nu wolu akim Hanado.
day yow ya saytu mbollem lu ñuy wuté akin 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 warna no e da fat bay dari sa sen bay mam jani won abdullahi chaw drapo bi di folo ci nek bongoy jo ci bu dugene go bay abdullahi sa moyon bi siw gene bay bay da bay abdullahi yo bay ñaari yol yi nga langal bay abdullahi chaw ma dio di mule ma njol tankal ñu ci meew ma bay ro wala ya nga tuube sir abdullahi ku sa bay dina bilay sama ndi mursalun baye bokku la way raw nga nani tuube ñun dañuy mëna gam say krama do ma waju xamul kula la jul do xam yonen waye ahin ahin ah warna no joy abdullahi abdu minu nan dal yon zikra la la ilaha illallah abdullahi jawlay sey musum khalat bis dina ñew nga tagato ñu def gannaaw mam ya taxone ñu degg daw amorom bayam la bay abdullahi jawlay sirif abdullahi mazon khalat bis dina ñew tagato mam ya taxone ñu dëkk daw am morom bay abdullahi damay xalam sa dem gi mam damay xalaat mam fi nga bo ak fi nga jëm am morom bay abdullahi bay abdullahi jawlay jangal nga nit ñi woyof dal man du am fit sawar ya madinal fadli ya kanzal karamati Sherif Abdoulaye Cheikh Mbacke Idrissa Sen Baye isa defar nay sahabam moglima musamam wa anta zaqibuna ya rabza zadati murid biti jan qadir nala ay jerejef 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 bay abdullahi khadam ta islamana sundal ala khadikun ahin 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 warna no joy abdullahi abu minuna dal zikrala la ilaha sen bay jant la won bu mur leer bi dewi yow xamal alaj abdullahi bu yak lu won kon du fi jog billahi kon ñun ñu dem mu dess nax nañu rek bani fess li dess ci ñun ku ñuy defal alaj abdullahi sen bay ge gaver na kero kérok ñongi muñ di farok yalla yeureumal jam ndaw ñi ñepp sangeem ngir sa dem gi nga dem min nga peyi ba nga jëm yalla yeureumal jam abdullahi dun bi ne xatur ñun daf na na xañ nañu abdullahi suqina yalla yeureumal jam mo waron sayduna Abdullahi sukhina yalla yeureumal jam yalla maynu nimbal
banu roy ki nga fal abdullahi suñu xol yalla yeureumal jam yalla yalla geureum abdullahi mi nu gem yo ku leer te keureum yalla yeureumal jam ahin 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 warna no joy abdullahi minuna way way zikrala sabligay defena ci di ne limamu ji tay eskay samam waxon ko tay seydi baylay sir abdullahi bay dobiro lay sa gede fatma neena bayam rew mi ñepa ko jox ñukal bay murid bi tijan khadir ñasen papa passé de ni mo fi gen li birna moy sede madi sir abdullahi chaw bay abdullahi jasem de ñawna rew mu dal ñep deg bay lay sen bay ta dom xajul ci deñu ko bañ seydi bay lay sir abdullahi yo ya waral penku saw si nak di walo ci walna li ba duñu ngam modi ba kubur be sir abdullahi ñun dañuy mëna gem say kirama do mas waju xamul bulala jul du xam yonen bi bay abdullahi ciow taxawluna sama way del way abdullahi sen bay koku moy sunu xol si walu yonen bi way ñu ngi ndo kel abdullahi na ko ja Abdullahi bismillah nu ngi jëm di wax seri fi mu waw ci dine ji abu am ganam ci nun li nu xam bismillah nu ngi jëm di wax seri fi mu waw ci dine ji abu am ganam ci nun li nu xam ba isa ñay neena sherif abdullahi bay abdullahi tawlay warna ci rewmi di siwal wote ma di ak isa ci nun li nu xam mat na juroom fukki at rew mu dem ñepp bo commencé na abdullahi yal nang fi dil ci waat den ngirek ni nga mel ndax top nga say bay banu wey nga top say mak banu wey bay abu yow ya refet no top ci say yamono bay sa njay neena bay abdullahi isa isa bay ma di oy sama am nga jël tek ko ci suuf top ba ñepp ni tey billahi ya buri ngor bay isa neena bay abdullahi lima mu ne ndax gisulen raya witim ne kuma ngoy di abdullahi do mi ngaan ñu jox ko sayful jalil bay isa neena bay abdullahi bula ne xe tabal tabal ba ca kaw yengal beurek naan fi ma jaar billahi ku ba jaar da taxaban sek ma kenen bayam ahin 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 warna no joy abdullahi abu minuna dal zikra la la ilaha سيدي امام الله مهدينا في مغرب العالم صدقت ما
فيما الله أرسله باي تبليغ الدعوة في ظاهر الأمم على حاج عبد الله جوسن باي ثم رداه الإمام وخليفته ثم عمر وابو بكر والهلمي اي غريب جو سباي ستروندو الله يا ابن الله عبد الله جو لا ريان الله وخا عبد الله جو لا ريان الله وخا عبد الله جو سما قلبي ما يبغي بايا بايا نوتي سباي زتورا دو سمينو نتوينا في الخبر دوينا في الخيام دوينا با الجنايا نوتي كو ام كو غن عبد الله جلال بنيو عبد الله ñun demoy suñu kwaay sang doy gañu abdullah luñu am da yaw la luñu xam da yaw la luñu mën da yaw la sang doy gañu abdullah yene la way way wi ngir nga bekk so begi ñu raw sang doy nan abdullah ay senpai جنبان منين بايا رب العزة دلتنا جلتنا قلوبنا جيادنا وردنا جنبار جليد متلنا أمون بخير نكون خنا نون يب نجل أرواحنا دجان قيال ربنا ندم دفي جادنا بايا طلعي جو دو نيب سنجيم نمازنا سنلا في خلي جيتنا kaydo mi seydi rohuna mo fi deson ci adina gade ba manena bayam liyabu mamam seyduna limamul ay rasuluna delo gi yabu rohuna du baye ken adina bari xaye ba masena bayab du imnu rohuna ambassadoru dinina sawati tolbi selana fum dem ci rew mi ñeppana yeki sa kaddu yelana say wax day taqulubana mujaj yay tabibuna allah abdullah gayne fatma neena kon ñu ndokel abdullah na ko jaj abdullah na ko sukran abdullah na ko merci abdullah bibi ibrahim ngi fatu ci wero مخرم زيور يوند الإمام Yeah.
borom ni sappal bolé bi gay len jalor gwal bu sane xaritam bay ma wada suma mosa ay fam jor dulé ko jor bu sane bu sane di bor su don fu jaw jamaayam to jël jambaru bu sane xalifam sayidina isa ko dulé wo ala ma آمين. ما شاء الله.